abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. الله بالمصطفى زنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله يا الله بالمصطفى زنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى صالح خضر وبصعب وإسماعيل يا الله وبسليمان نعم يونس يسمي وزكريا يا أودالا هارون يوسف إلياس وآدم ودارا هدى وسلكبل وسال ودالا وسقل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboolem fooy mën a nekk di seetaan Salam TV di leen ñaanal jàmm ak salaam jiital suñu nuyoo bi sëñ Muntaxa Bachiru yàlla na fi yàgg te wér ak xalifa di Baay Fall ak mboolem kilifa diine yi Tiwaawan Njaasaan bàyyiwuñu fenn ñu ngi nuyu ñëpp vraiment di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. ñu ne ci hôpitaux yi mbokk yi ñu leen di ñaanal suñu borom fa la yëkkati leen ba ñu delluwaat seen i kër waaye itam ñu caabi fete ginnaaw ñu leen di nuyu di leen ñaanal suñu borom teggi leen natt boobule mbokk yi comme nañ koy defee saa su ne rek ëtt xasida yi jogaat encore une fois delluwaat seetiwaat beneen kàngam beneen jànkatu xasida incha allahu taala mu ngi wuyootu Cheikh Diouf Akassa bu yëkkatee xam naa incha allahu taala dina gën a présenté wu gën a fexe ba ñëpp gën ko ràññee ndax suñu mébét mooy rek fépp tout tànk nekk rek di yëngu ci xasida yi incha allah rabbi mën ko permettre mu mën a wax ak askan yi waaye tam wax ci xasida yi waaye tam wax ci ay yéeneem sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan nga nuyu mbokk yi bisimilah asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñu ngi ziar mbokk yi leen ziar bu baax a baax di la ñaan la jàmm saa su ne di ko sàkku ci yéen bàyyi nam tawfeex di ziar samay waajur di leen ziar bu baax a baax di ziar gaa yëpp ñi nga xam ne ñooy topp jeetaay bi bismillah. Sëriñ Cheikh nuyoo bi matale na dañ lay bàyyi nga ubbi jeetaay ji yaa ngi wuyu turu Akassa ñu bàyyi la nga yëngal plateau bi incha allahu taala ñu déglu ko kon mbokk yi ñu ànd ak suñu Cheikh Diouf Akassa bismillah. bismillah. wasallallahu taala ala sidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. bismillahi rahmani rahim. zana ilahi bil munajati wa bana yadyanati dala alayhi ulama wal awliyai man la yazalu huwati wal awliya ghasidati faaxat غسيدتي فاخت غسيد الكرام فاخت غسائد الكرام فاخت زيد الكرام فاخت غسائد الكرام ولتغاد أبدا خير المرام هديتي معجلة كل ملك كان مناسا ومساح الملك ما عاد وجهه نزار الله لا إله إلا الله يا سيدا في المال قال ثراء ويا محبا فادي دار إن أتيت إلا ساخركم أبغي به نيلما نيلما أرجو
جزاك يا خل إبراهيم مولاك غير الجزاء والمنى داريك أولاك فاعلم بأنك عني ردا أمدا وذاك يومك في دنيا وأخراك فدم على صدقي وإخلاص مرتهرا في سر والجير كي تلمى مساياك حمدي وشكر لمن كل بسارة لحوردا دون سخط تنون سرسارا له سنائي وردوان بلا سقة مسخاد لي من بني دايمان أنصارا بسم الله. jërëjëf sëñ Cheikh Diouf Akassa jàng mi am na solo macha allah di nuyuwaat sëñ Ousmane Ngom waaye di nuyu sëñ Bachirou Ngom Akassa ñoom ñi nga xamante ne vraiment ñu ngi fekk jotaay ji di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di nuyu sëñ Abdou Yacine Diouf di nuyu mboolem rek soppe yi fu waay mën a nekk sëñ Cheikh dañ lay bàyyi nga présenté wu wax ñu fan nga juddoo yow yaay kan kañ nga dugg ci xasida yi. waaw Cheikh Diouf de tout lang la di roy Akassa di juddee dëkk bi nga xamante ne mooy Ngawaay waaw di siyaar waa Ngawaay yëpp nag bàyyi ma kenn waaw Ngawaay laa dëkk foofu laa cosaanoo sama lépp Ngawaay la. Cheikh tout tànk kañ nga dugg da nga bàyyi ko daara ja dugg ci njàng mi wala boog da ngaa toog rek ba mu nekk sa xel mën nga ñu dellu si waat fan nga jaar ak xasida yi ba jamono ji nga toll si. waaw mën naa ci jaar xasida yi de maa ci dugg ay 2017 boobu laa ci dugg waaw mais daara ja ay 2016 laa bàyyi njàng 2017 ma dugg ci Akassa bi. la doon jàng nasaraan doon jàng wala. non arab laa doon jàng. arab nga doon jàng. waaw mais avant may dugg arab jaar naa daara. jaar nga daara. waaw. après nga dem ci arab bi. sabab bi da nga bàyyi pour dem liggéeyi daal di doole wala nan la demee. waaw soo gisee ma bàyyi moom nekkul loo xamante ne lu ma gënal la ndax chaque jour suñu doon jàng oustaz bi day wax ne mbooloo boo gis am na ñoo xam ne dañuy gunge gaay mais am na ñoo xamante ne duñ dem man nag kaddu googu dama ko doon dégg mu may miti loolu taxoon man bëgguma woon bàyyi waaw mais bi ma demee ba xam ne affaire bi daal mënul ñàkk sama papa daanaka ay doomam yëpp ñoo dugg ci arab bi ma xam ne instant yi fay bi day métti ma ne naa bàyyi njàng mi dem jàppale sama papa ci fay bi loolu rek moo tax ma bàyyi mais nekkul loo xamante ne lu ma neex la sax. kon yow da nga bàyyi njàng mi ngir taxaw kër. loolu rek moo ma ci dugal. da nga bàyyi njàng mi fan nga nekkoon ak la nga doon def. bi ma bàyyee njàng mi nag damaa ñëw Ndakaaru bi ma ñëwee Ndakaaru bi ma ñëw daanaka dara taxu doon ma jóg liggéey rek moo tax ma jóg bi ma ñëwee dugg ci maçon bi ci laa yëngu instant yi waaw ko di ci gis sama bopp tarkala. naka maçon bi mu ngi dox. waaw mu ngi dox yaa ngi mën a continuer di fayal xale yi seen njàng. waaw maa ngi fayal xale yi nga bëggoon yaa ngi koy def. waaw maa ngi koy def bu baax a baax. naka maçon bi ak xasida yi. waaw nekk la loo xamante ne xaw na doy waar moom ndax ñaari métier yoo xamante ne daa xaw ñoo jege ñoo looloo tax xaw na doy waar tuuti mais lépp ñu koy sant yàlla rek xam ne moo ñu ko teg. des fois nga nekk ci chantier yaram yi tàng nga yëkkati. waaw accompagner ko kuréel beeg ciment bi. wala ndeysaan loolu moom dañuy dal yàggul sax. xanaa di ci woyantu nii rek niki ay murit ñu ngi ci biir chantier bi yëkkati adiya di ñu jox loolu moom yomb nañu ci biir chantier yi trop. des fois dañuy xaw a bett nii sax war Sëñ Tuubaa. des fois nit moom li ngay yëngu dañ ci xaw a fier tuuti bu baax sax noonu la demee. yan jamono 2017 nga wax nag moo ci commencé. fan nga tàmbalee nga waaj nga tàmbalee wala dem fi Dakar nga tàmbalee yëkkati. man nga waay laay tàmbalee yëkkati nag
su nga waay laa tàmbalee yëkkati ci biir mbooloo waaw. da nga jékki-jékki rek affaire bi ñëw naturellement wala dañ ko doon répété dañ ko doon jàng ne sa xel. non dama ko dégg rek mu neex ma trop bi ma ko dégluwee mu neex ma trop après may dugg ci biir àll bi di ko jéem a répété des fois ñuy dem ci jàkka ji di ko répété foofu ak kuréel yu xasida yi lépp daal moom lañ boole woon ba tax ñu jékkee-jékki rek génn ci benn kii akasa noonu la demee. roy akasa yomb na wala. non akasa moom gis nañ akasa moom ci boppam moom ni muy jàngee sax man ni moom vraiment xam naa buñ ma fayoon sax ay millions ni ma defal comme akasa moom ni ma ko def. wallaay ndeysaan loolu de am na moom si akasa moom roy ko yombul moom. bi xadar bi. wallaay bi. loolu moom yombul te su fekkee nit moom looy roy lu waay di def nga bëgg koo roy nekk ci rek loolu xam nga ne mënul yomb ndax sax yow mi nga xamante ne su fekkoon damaa jóg di la roy rek loolu rek coono la waxtu maa nag si ñàkk sax mi nga xamante ne ku ne xam na ko kenn dootu ko laajte laay ndeysaan. ci programme yi jamono ji yaa ngi Ndakaaru nan lay demee da ngay toog daay rey wala dañ lay invité wala instant yaa ngi jàngantu ba léegi. waaw ñu ngi jàngantu ba léegi waaye suñu amee programme dégg ba dañuy jaayante dem waaw ak daayira yi Ndakaaru yëpp ñu ngi ci bu baax a baax waaw. kon yow jamono ji yaa ngi lay woo tante yi ndax yaa ngi fanaan jël la nga fanaan tante bi wala da ngay dem barkeelu rek. déedéet fanaane guñu nag mais dañuy des fois dañuy dem ba guddi gi xaajale après ñu bàyyi kii yëgale ñëw yëgale waaw loolu moom dañ koy def. barkeelu il faut mooy. loolaay ndey rek. waaw loolu dañ koy def. ndax ki ngay roy yàlla dogal na ngeen dem ba gisante nga jàng mu dégg sëñ Akasa. waaw gisante guñu nag ma jàng mu dégg mais talal naa ko samay loxo ñaari yoon mu ñaanal ma. waaw benn bi wakaam la woon fii Baye benn bi Jal Jóob. ci milieu jàngkat yi yéen ndaw ñi des fois du faral di am ay xëccoo ay concurrence nan ngeen koy dundee. loolu de loolu moom xanaa gars yi mais loolu moom xam naa man moom su fekkee man moom ay xëccoo yi ni moom nekkul loo xamante dama koy def ndax man métier bi ma yor rek daanaka mooy loolu waaw kon nag moom xëccoo bi moom kiiw ñu ci daal. ban ngay jàng nga yegg sa bopp nga yegg sa bopp. waaw loolu moom dañuy dal bu baax a baax. waaw léegi dañ lay bàyyi nga yëkkatal ñu ko boo xamante ne yaa dañ koy jàng nga xam ne bii nii bu ñu paree waxtaan bi bismillah. hamdan liman silin lana wadaayi wa man silin sifaayi wadaayi hamdan liman silin lana wadaayi wa man silin sifaayi wadaayi man amaran عباد بدعاء ليبا بيان البلاء ثم على من غيث ما سامرت يبرو بلا بدن وفاس بالخرد محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلامي ربنا الكريم والآل وصحبه زوج الغلاء مقبض فخمي لصفائي هذا وإن اليوم زواجاي مبتقيا عون المجيب داي وسكي الإمام من النهر غد مزني حتى أراني مقتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا قد فقدنا بنا خير العالمين الأكرم ثم بيومي رمضان أحسني يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا نسيم اغفر ذنوبنا تقبل منا ومنا وتجاوزنا وأنزلا يا ربنا خير النعم ما كان ما نخاف
ما كان ما نخاف من شر النقم هب لنا الأهداب والمسايا وكبر الآفات ورسايا وهب لنا نزا ولا تهاتي بارك سيدي توبا jërëjëf boo ko jàng nan nga yëg. dama yëg lu kawe sax barke sëñ Tuuba loolu moom dañ koy yëg ci biir xasida gi bu daanaka soo xoolee sax su ma déggee nit di ko jàng damay wax sëñ Basiru moom ak saane kee de sama xasida bi lay jàng waaw loolu tax moom xasida boobu moom am naa ci cofeel bu baax a baax. waaw parce que faral ngeen dégg gis tey cant yi ngeen di jàng gaa yi di yëngu. jàng bi ñuy yëg ndax yéen aussi di ngeen toll dimension yi boobu noonu. waaw dañuy toll dimension boobu bu baax a baax dañ koy toll bu baax a baax walaay ndeysaan. sa diggante xasida yi. bëggeel bi nan ngay def répétition yi ak liggéey bi. ah répétition bi moom day xaw miti trop ndax des fois comme ni heure bi ñu wàcc nii nga dem géej dem répéti yi wala nga dem daara loolu moom day xaw miti trop mais lépp nag dañu xam ne suñu cër la ñu nekk ci di ko dundal. sa waajur yi nag bi nga njëkkee jàng. ban réaction lañu defoon. ah xanaa kontaan ci rek ngeen ñoo ñaax bu baax ndax suñu waajur moom xam naa ne foofu noonu kenn dootu ko présenté ndax daan moo yoroon daara ji foofu noonu kon nag su demee ba doomam di yëkkati loolu nekkul loo xamante ne da koo bett to mos na maa wax ne it lii nga yëkkati nekkul loo xamante ne dangaa jëkki fale jël ko danga koo don loolu tax ma am ci yaakaar bu baax am ci forlu bu baax a baax walaay ndeysaan. ak sëriñ Basiru gis nañ ne keroog yaa ngi yéen ñaar àndoon tey. sëriñ Basiru sa wet lan nga ma wax ci sëriñ Basiru suñu diggante. sëriñ Basiru moom ba ñuy ànd moom xanaa sëriñ Basiru yàlla moo ñu boole li gaa ngi naan man sax dama yaakaar ne ñoo bokk fi ñu juddoo walaay ndeysaan ndax sëriñ Basiru mii moom dafa nekk nit koo xamante ne su fekkee mag day am maa ko xaw a fete mag tuuti mais daanaka dañ ko def daanaka ay morom lañ ko def boo kenn mënu koo xam ci ñun nekk nit ku baax koo xamante ne daa oyof barki alxuraan kii kay siñ bi ñaanal ko yàlla mu am jàmm baax a baax rek comme li mu yëkkati ci xasida bi yàlla na ko Sëriñ Tuubaa Mbàkke gën a taxaw bu baax a baax. yéen ñaar ngeen bokk di roy Sëriñ Akassa. aussi leneen la ci ànd. wallaay ndeysaan loolu moom am na ñu bari ñoo xamante loolu leen di xaw a jaaxal bu baax a baax waaye nekkul ànd boo xamante ne dafa sosoon Ndakaaru wala ànd yooyu noonu la ànd bi daa doon avant ñu dugg ci Akassa ànd bi boobu la looloo tax Akassa bi mënu cee kii dara te ñaari jànkat yoo xamante dañu roy Akassa moom di ànd ni bokk nekk daanaka loolu moom sëñ bi xaw naa kii trop waaye ànd bi daa jiitu loolu tax loolu mënu cee yàq dara ndeysaan. yal na yàlla gën a sàmm ànd bi. amiin barki sëñ Tuuba. bi jaay Nabil Moustapha. amiin yaa rabbal gis nañ sëñ Ousmane Ngom. mu sonne ci yéen. lan ngay wax ci moom. sëñ Ousmane kooku it suñu jawrin la suñu mag la suñu lépp la walaay ndeysaan kooku moom dañ koy bàyyi ak yàlla mu fay ko rek barki sëñ Tuuba yàlla na ko yàlla fay mu dem bo dootul am jotu ñëw Ndakaaru gi sax nag day xel di toog dëkk ba rek wala programme yi téye ko boo kar macha allah barki sëñ Tuuba ndax jànkat moom jàng rek moo ko war su jàngatul rek nekkatul jànkat te suñu Ousmane dañuy xeer ci njàng mi bu baax a baax lii mu def rek dañuy gën a bëggloo njàng mi loolu moom xam nañ ko bu baax a baax waaw yal na ko Sëriñ Tuubaa taxaw bu baax a baax. njàng mi lan la def ci yow jamono ji am na lu mu soppi ci yow ci ay doxalin lan la def ci yow jamono ji. njàng mi de daanaka sooy xool daanaka soppiwu ci lu bari ndax instant yi man moom xam nga comme li ma la expliqué rek su fekkee sa papa moom moo yor daara ja benn melokaan bi mënoo ko mel noonu
loolu rek moo tax daanaka nii rek lañ meloon moom lañ continuer ba léegi. tey lan ngay soññe say nawle ka mbokki taalibe yi rawat na ñi nga xamante ne ci xasida yi. waa suñu mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu jàng xasida ñooñu moom dañuy gën a góorgóorlu rek ñëpp ñu gën a góorgóorlu xam ne affaire bi moom nekkul loo xamante ne dañoo neex a neex rek ñu xëy di ko yëkkati. am na ñoo xamante ne xasida boo yëkkati ñoo la ko gën a mën fuuf toog fale di la déglu kon nag ñun jànkati xasida yi aussi jàng rek comme li Sëñ Ousmane Ngom di wax dee leen ko wëli ca kër ga ba mu nooy ngeen doog koo yëkkati loolu rek laa leen di ñaax bu baax a baax ñuy dund ci loolu moom soo koy dund di nga am jàmm te jànkatu xasida nag daa noonu loo xamante ne yombut ndax lu ne di nga ko dégg walaay ndeysaan ay tàkki ver sax gars yi dañ la ci wax loo xamante ne mooy loolu mais dangay xam ne lii moom nekkul lool ñun moom dañuy yëkkati rek ngir yàlla. tey naka lay demee ndax yow am nga groupe boo xamante ne xëy na booy jàng moom ngay àndal wala boog yow pour l'instant daal yaa ngi topp daayira yi di jàng ku la woo rek incha allah rabbi nga dem barkeel. waa am nañ groupe boo xamante nag moom saa ñuy dem daayira saa yu dem programme ñoom la ñuy àndal waaw ñooñu sax ay jànkat lañ comme ñun des fois dañuy dem programme bi su kiyee dañu leen di wax ne yëkkati leen ndax sooy xool ñoom a gën a feete xele kon nag moom man njàngum xasida mi nekkul loo xamante ne man kii na ma quoi ndax man daal njàngum xasida mi daal moom comme jànkat yi yeneen jànkat yi ni ñuy def moom man njàngum xasida mi kiiwu ma noonu waaw noonu la demee saa yu demee programme daal su xàttee dama leen di wax ni jàng leen man mën naa toog di leen déglu ñooñu it ma di leen di gën ñaanal bu baax a baax sëñ kenn ki Xaadim Kebe lay roy sëñ Moussa sëñ Fallou ak yeneen gaay yëpp walaay ndeysaan. kon mbokk yi yéen ñi seetaan rek Salam TV seen émission ëttu xasida yi ñu amaat mbégte bu baax a baax rek ngeen ñaanal ko bu baax a baax rek ndax xam ngeen ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci loolu la ñuy yëngu saa su ne ci xasida yi kon dañ lay bàyyi rek wax na lan ngay tàggatoo ak yan mbébét nga am ci xasida yi lan ngay tàggatoo. xasida yi moom li gaay naan ndendum buur la kenn du ko tegal baadalo foo ko yëkkati moom na nekk loo xamante ne war nga ko faa yëkkati loolu rek laay gën a ñaax jànkat yi di siyaar samay waajur nag bu baax a baax ndax sooy xool su fekkoon saa yu may dem daayra ñu tere ma rek lii lépp du am kon nag maa ngi leen di gën a ñaanal bu baax a baax ñu gën a gudd fan bu baax a baax bu fekkee lépp loo xamante ne yéene naa leen ko ñu fekke ko barke Sëñ Tuuba. léegi dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak téléspectateurs yi nga yëkkati ñu tàggatoo ak boobu insha allahu taala. yàllaahu bil mustafa zindid yàllaaw wa bi xalilika ibrahima yàllaaw yàllaahu bil mustafa zindid yàllaaw wa bi xalilika ibrahim yàllaaw wa bi kalimika musa salihin xadrin wa bi soybin wa ismail yàllaaw wa bi sulaymana naim yunus al-yasani wa zakariya ya odalaw haruna yusa ilyas al-adamana mudawasil gibli wasala dalaw warsuqin ab ishaqin wa gharima min anbiya'in warsuqna dalaw wa bil malaiki turan zuma sabatin jibrila zuma mika'il yalaw وسام بنبل إسرائيل قابل نار والخلائق مزرائيل الله وبذابة ثم الأولياء نار والعاملين من الأخبار الله وبصديق وبالفاروق ثم بزي نارين ثم أبي زبدين الله بمالك ذي المزايا
يا سفينتي غنيفة محمد المحمود الله بالخير القلم مقاسي ثم بحارسك المسيني وبالكرسي الله وبالقرآن وبالتوحيد ثم بما داود جاء به والروح الله ثم بما داود جاء به والروح الله barke Sëñ Tuuba. jërëjëf macha allah am na solo ñu ngi lay ñaanal baax a baax mbokk yi kon rek mu nekkoon seen émission ëttu xasida yi ànd ci rek ak sëriñ Cheikh Diouf akasa dégg ngeen lu am solo lu mu yëkkati di nuyuwaat rek mbokk yëpp ñi nga xamante rek ñu ngi topp saa su ne rek ci suñu jotaay yi incha allahu taala dañu sàkku ñaan ci ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam di ñaan ci réew mi jàmm ndax jàmm ci lépp xëj di nuyuwaat Serigne Ousmane Ngom bu baax a baax ndax lii bu jàppale rek moom la moo ñu ko yombalal ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal Serigne Bachir Ngom moom itam jaaroon na fi seetaan ngeen ko ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax di nuyu mboolem rek jànkatu xasida yi maa ngi nuyu Serigne Alioune Badara Ndong di ko jaajëfal bu baax a baax waaye si Mamadou Sène xasida ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak salaam di nuyu Serigne Adama Ngom moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem rek jànkatu xasida yëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam kon mbokk yi ñu jox leen rek di daje incha allahu taala ba beneen yoon ak beneen kàngam beneen jànkatu xasida incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh